jàmm ji info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow muy bëgg ñoom itam xale yi dut nañ leen baaraam bu baax a baax a baax a baax ndax nee nañ liy tas seen sëy yi maire yi ñoo ko gën a xam bu ñu jógee naan xale yi jigéen yi duñu sëy mënuñu def lii xale yi jigéen yi nag am nañu wax bu ñu wax ndax nee nañ leen xool ndigg xaj yi ak ndigg ñu baal ma ci kàddu gi ndigg xaj yi ak ni nga xam ne mooy ndigg muus yi ma laaj leen lu tax ñu ne leen seen ndigg yëpp ay karaw yu doo daan la ñu yore ma ni ko doo daan mooy lan mu naa ma yi ñu def ci tali yi lu tax loolu ñu ne ndax ñoom maire yi ñoo koy santulu sëriñ si ñu di ko buddi di ci boole kaaneeg poobar ak yu ma xamul nee na di ko dëddalee ak li nga xam ne ñoo di seeni borom kër loolooy wax ji nee nañ dañ koo waxut bu ñu ñëwee jàpp xale yi dëddale leen ñuy xuloo ko xeex chaque jour ñuy ñëw di arrangé te ñoom ñiy arrangé ñoom ñoo indi li nga xam ne moom mooy di xuloo bi ak xeex bi xanaa ñu wax ak ñoom tuuti rek ndax nee naa leen kilifa du moroom li ñuy def mooy mënuñu leen a wax dëgg waaye dañuy waxtaan ak ñoom ngir nag ñu daal di delloo si seen xel ñoom itam daal di ñuy ëmbal nag tuuti yërmande ndax nag doom ji ñu takkee fële indil la ko nee naa la kooku mooy sa doom ki nga xam ne sa doom bu jigéen la yow yaa ko jur ci sa biir kooku doomu keneen la mooy fa muy sëyi fa nga koy mayee ji muy dem di sëyi ji ñooñu ñoom ñoo ko jur waaye yow doom ji nga jur mooy doom ji nga xam ne sa doom bu góor moo ko dem takki indil la ko yow kooku nga war a def doom waaye léegi gis nañ ci meeru léegi ñoom itam ginnaaw bu ñu nee xale yi dañuy saaf suuf taaj leen ci bari na ci meer yoo xamante yi dañuy wujjeeg ñi nga xam ne ñoo di seen jabaru doom yi te loolu rafetul ndax mag boo demee ba yor benn âge bi jur ay muskàllaaf ba ñu mat a am jabar indil la ko ba ngay gis say sët defe naa ni foofu wujje waru faa am sa jabari doom waroo wujjeeg moom ndax nag nekkul loo xamante ni lu rafet la nekkul loo xam ne it sutura la ndax saa soo indilee jafe-jafe sa jabari doom rek indil nga ko sa doom ndax xëy na temps bu njëkk ba suñu yaay yi ñoom dañ daan wax bu ñu leen waree amal borom kër rek dañuy yebal nit ne ko demal kër diw mu takk comme ñun ni ñuy doxalee nii ak jël temps bu yàgg naan dañuy testé mbëggeel ak affaire yooyu loolu amul woon ci seeni temps léegi nag ñoom loolu amul woon ci seen temps ñun suñu temps mooy dañuy bëggante nattante suñu jikko yi ba xamante doog a def li nga xam ne moo di alxayri waaye des fois mère yi duñu nangu nag mbëggeel googu la ñuy jël ne ko tippet ci digg bi waaw jël lam set xar ko ñaar sànni bee fee tasaare xolu jàmbur yi nañ ko bàyyi te it loolu àq la boo xamante ni si rafetul ndax des fois nga tas sëy boo xam ne day soog a door njaboot amagu fa nga jël sëy boobu tas ko njaboot ga fa waroon a juddu yépp yow yaa ko empêché te it xam ngeen ni loolu bàkkaar la boo xamante ni si xamoo nu mu toll ci sunu borom te yaa ngi koy kafe fii nag ci àdduna ñu bàyyi loolu beneen bi nga gis yenn mère yoo xamante ni tamit seen jabar yi dañuy nekk ci biir kër gi maanaam seen doom yi am ay wujju peccor gu affaire yooyu mère yi di doxal yoo xam ne rafetul ci kër gi bu sa goro bi toggee nga ne xale yi lekk leen bu keneen ka nga jubóolu su toggee wala nga xam ne moo aye tey ngay dem topp xale yi di leen jëndal ay caakiri di leen jëndal ay cereg soow di leen jëndal ay ñamaan yu sew yi nga xamante ni maanaam pour balaa kee di pare añ fekk seen biir yi fees dell jubluwoo ci lu dul yàq sa deru goro bu taajee añ ngay jéemal jàngal xale yi loo xam ne baaxul bu taajee añ kenn du lekk ku tibb jug bu ko defee bu jëkkëram wàccee nga commencé sa jabar ji du togg lu baax sa jabar ji du lii yaa gis heure bi mu taaj añ bi gis nga xale yi jotuñoo lekk sax xale yi duñu lekk ndax yow bu fekkee dangaa génn ci mbedd bi dem di leen jëndal ay caakiri jëndal leen ay soow ak mbiskit jëndal leen li jëndal leen te yow yaa ko def exprès ngir lan bañ rek sa jabaru doom ji nga bañ bu taajee añam xale yépp ne suñu biir yi fees na ñu jël añ bi wacc ko fu mbaa ñu jël ko joxi ko xar yi yow nga yàqamti jëkkëram wàcc nga ñëw ne ko gis nga sa jabar ji li muy togg dara baaxu si xale yaa ngi nii dañoo uti jul lu ñu lekk xale yaa ngi nii dafa jël ceeb bi li des dem jox ko xar yi daa jàpp ceeb bi kaani ko daa jàpp li def ko maanaam ngay dugal ci xale yi ay affaire yu jaxase yoo xamante ni si gis nga xale yooyu plan yooyu ngay lal yépp bis buñ ko màggaalee mooy xale yu jigéen yi nga xam ne dañ leen di mayee ji ñu tas ñibbisiwaat ndax bari na ci mère yoo xam ne ñoo gën a xam li seen doom yi jikkoo bari na ci mère yoo xamante ñoo gën a xam ne seen doom yi nii ñu nekkee si biir kër bu ñu demee yóbbu ko beneen kër dinañ leen fase te fekk yow miy mag yow yaa leen ko jàngal ci bi ñu nekkee xale ndax xale loo ko tàmmal rek loolu moom mooy wéy te xale moom mooy doon mag waaye léegi yooyu boo koy def ci sa bopp xale bi tamit fu mu dem sëy yu mel noonu rek lay def danga koy fekk muy kalan ci kër ga di fa def yu mu war ta def
bu jiboowul kii togg jabaru càmmiñam bii togg wala kee togg mu ñu bañee lekk kee li muy def mooy dem jëndal leen ay lekk ba xale seen biir yi ne paaj kee bu tekkee añ ku nekk capp jug bàyyi fa añam bi naan neexu te or que ne añ ba neex na de mais bañ gi ngeen koy bañ a tax ngeen di ko def noonu. su dee góoru benn nopp la jëkkëram góoru benn nopp la bu yaay ji ñëwee rek xëcc ko ci biir ni kaay man xam nga damay bañ a wax mag laa bëgguma lu yàqu te fekk yow li yàqu njëkkee sa jabar jàng li mu togg tey xale yi kenn lekku noonu la ñu jàngiwee maa mujju dem jëndal leen cere ak soow maa mujju dem defal leen lii maa mujju dem defal leen laa kii du jabar demal nga seeti leneen mais gis nga dafa am loo xamante ni si mag du ko def ci biir kër mag dangay defar sa kër mag dangay boole say njaboot mag say jabari doom amul kii amul kaa boole leen yemale ñoom ñëpp waaye dangay dem ba day feeñ ci sët yi yow doom yi nga xamante sët yi nga xamante ni moom la sa doom bu jigéen am danga leen di bëgg ba doo leen gëme waaye yi nga xamante ni si moom la sa doom bu góor am ak beneen doomu jàmbur doo leen sax faale doo leen sax lijjanti fuñ la jub nga dàq leen acca dangeen a salte acca sa ndey nii sa ndey naa di déggale xale yi baat yoo xamante ni si rafetul ci mag loolu taxul ñu naan mag mat naa bàyyi ci réew ndax nag du mag muy yàq de kër yi lëj nañ waaye kilifa yi ñoo ko gën a lëjal parparloo yi su jugewul ci kër yi jéegi dinañ yàgg di sëy di tas ndax ay parparloo ay defanteeg ay kalan yooyu yépp amu ci kilifa boo nekkee ci kër nga nekk mag doxalal lii dëgg te nga doxal lii yoon jeeg bu ci deful lu normal woo ko ba mu ñëw nga wax ak moom mais doo ko def yow dépense léegi mooy loolu yow benn 5000 francs rek tey boo ko xëyee yóbbu ko ci marché yàlla xam na ne soo moytu dangay leb ba suba bu subaa nga ñëw mottaliwaat ko sa doom jox sa goro xamoo li mu ko jox ci lu mu toll yow bu dee goro bu baax nga woo ko ba mu ñëw bu dee yor nga 1000 francs yoo xam ne leer na lii danga ko fee nar a teg pour yàq ko wala pour kii jël ko ne ko am dolli si dépense bi man xam naa ne dëkk bi neexul buñ la indilee doomu jàmbur mu sëy si yow danga koy jéem a xëcc ci sa bopp boo xëcc nag ba mu mu bañ ba ñëpp teg ci bët nga teg ko ni tege mais nag doo nekk mag di parloo di def loo xam te ne moo tax bari na mag ñoo xam ne tey ñi ngi dund ci seen biir kër te nekkuñoo goro seen jikko moo leen ko xañ ndax góor nag du bëgg jabaram ni mu ko war a bëggee gisul dara lu ko métti ci jabaram mais yow yaay ji nga sikk sa benn peeru sikk boo xamante ni bëgg nag di ko tasloo ay jabar fii góor ñu bari ñi ngi fase seen jabar yi du ci ñoom jugewul ci ñoom de ci seen yaay yi lay juge ñoo la naan waccal nga wacc takkal nga takk waccal nga wacc takkal nga takk tey am na ci góor ñoo xam bu ñu la waxee ñaata jabar lañu fase danga ko mën a xam te kenn tegu leen ko ku dul seen yaay moo leen di tasloo topp seen ndigalu yaay rek finalement dangay dem ba foo ñaani jabar ñu ne la bu ko may parce que kii du góor guy téye jabar te amaana nekkul ci moom de mais yaay ji moo nekk ci suuf di gas mbir yooyu gis nga sa doom boo ko bëggee danga koy jàmmal même bu takkoon ab japonais sax te bëgguloo ko jéem koo accepter loolu moom mooy dëgg fii kenn gënu fi kenn mais ay des fois nga dégg kii nawloo ma ko du sama nawleeg waru koo takk ak kii géwél laak kii géer laak sàmbata njaay maanaam di dugg ci détail yoo xamante ni yow diine waxu la ko dooni diine moo ma ko wax dooni sa lenn moo la ko wax danga koo teg ci sa bëgg-bëgg ak di wan ne man maa jur samay doom man maa leen yilif mais tamit kilifa dafay am nooy taxawee nag bu ñu nee kilifa dafa am nooy taxawee pour nit ñi jox la cër man ba ma demee ba gis goro fekk jabari doomam ci biir néeg di songook moom di xeexanteek moom ba jabari doomam dóor ko laa xam ne goro yi tamit des fois am nañu musiba parce que xam nga di xeex ak sa fekk sa jabaru doom ba ci sa biir néeg defal lii defuma lii xam nga mag du bëri wax ci kanamu xale gis nga boo bëree looy kaas bëri looy wax bëri looy jabatu ay nit duñ la respecté kenn du la jox cër boole kook li ngay wax amul fulla amul fayda lu ne nga lijjanti ko loolu soo ko dee def benn xale du la respecté moo tax bi ma gisee ku xeex ak yaayu jëkkëram biñ ko nettali mi ne mère bi dafa tàmm saa bu ñu waxee mu mbéj ma dafa tàmm heure bu ñu waxee 2 minutes mu jël loxoom mbéj ma ko loolu laa ko wax nag day jeex parce que doomam bu jigéen su jógee ci kër gi muy sëy ñëw di ko nettali da koy yërëm ba day jël xaalis jox ko ne ko demal nga toog ci sa sëy xale bi fomp ay rongañam dem ndaw si ne lan moo tax nag li muy def doomam jóg man mënumaa woo di wax ak man mais à chaque fois fu ma waxee moom mu tëgg ma mbéj mais finalement dama dem ba mënatuma muñ mbéj yi doomam xëy liggéey mu fekk ma sama nit song ak man ma def ko li ma koy def xam nga loolu du respect mais lan la ci mën ndax nit mënul taxaw fu mu taxaw nga di ko mbéj te yow sa doom bu jigéen doo ko mbéj bu jógee kër gorom ñëw yow danga koy neexal jox ko xaalis mu dem mais kiñ la wàcce si biir kër luy ndey mbéj mag am na foo xam ne yaay fullaal sa bopp yaay faydaal sa bopp sa goro bu toggee lu la neexu sax woo ko ci rukk ne ko lii kat nangam ak nangam ndax am na ñoo xam ne waxtaan la ñu xam am na ñoo xam ne saa boo leen woowee yedd leen rek am nga leen waaye saa boo leen toroxalee rek tey lañ lay delloo bu xam ndax ñëpp
bokkuñu yem ku nekk ak ni nga xam ne mooy sa jikko ku nekk ak niñ la yaree ñi boo leen woowee ci yar ak teggin dañ lay wuy ci yar ak teggin ñi boo leen woowee si ñàkk teggin nit dañ la cay fekk si surtout léegi nag mujjug jamono la ñu nekk ndax bu ñu demee ba doom mën a jàpp baayam dóor wala rey wala doom mën a jàpp yaayam dóor xam ngeen ni kon goro du mat a wax te nag yàlla nañu yàlla musal ci goro boo xam ne dangaa dem ba sa heure noflaay war a jot nga nekk ci fitna googu du kenn koo xam te ne yaa ko yóbbee sa bopp ndax say jabari doom di la teg fitna ngay waxtoo ko yàq deraka dugg ci yenn yoo xamante ni buñ nee ni ngay jàpp sëriñ si di leen weexal ay xaalis naan la génneel ma ko kër geeg dëddaleel ma kook na saf xorom ak na diggante ba tàkk da ngay gis ñoo xam te ne sax jëkkër ak jabar yuy xeex si biir kër mère bi di reetaan mbaa mu xëcc doomam bu góor dugg ak moom ci biir néeg bi naan ko ni nga def noonu la gis nga jigéen danga koy yar te war ko ni du loolu nag dangaa war a wax ak sa doom bu góor ne ko hee lii musoo gis sa baay di ma ko def na njëkk tey na mujj tey bu ko sa loxo laalati bu ko defati lii bu ko defati lii même ak lu mu la mun ci def woo ko ci biir ngeen wax ko wala nga ñëw wax ma ko man mi sanday man ma wax ak moom mais bu ko toroxalati bu ko defati mais nga ëffal sa doom ba mu dem jàpp jabaram dóor ko ba muy bëgg a dee nga taxaw ci digg kër gi naan sa doom bu góor yow demal yaa ko def jabar boo koy takk danga koy xool doomu jàmbur sëgg di jooy naan la yaay man defuma ko def da nga dimbali ma soo génnoon sama kër gi sax ma sant dab seen gàmmu xale yu jigéen ñi sikk nañ gépp sikk nag waaye it bari na ci mag ñoo xamante yi ñoom it seen sikk dafa jéggi dayoo nañu bàyyi loolu àdduna bi it li may wax rek laay waxaat looy bañ daal ñu fay la ko bu ko leble boo jàppee ni doom ji nga sukk jur rek moom mooy doom kañ la indil du doom mbaam la wala saay-saay wala dafa lamb seen kër moo tax ñu indil la ko sa doom takk ko dangay nax sa bopp ndax kooku loolu muy def noonu nga di ko xeeb gis nga bu génnee mën nañ laa indil koo xamante ni si wallaay dana la def jëf joo xamante ni si di nga ni man de kii pënd dàllam sax moo ma gënal kii ñu ma indil te fekk xam nga loolu foofu yàlla mooy àtte ndax bu boobaa day jël ndaw si tegaat ko ci loxo yu wóor yàlla da koy may ku gën a baax sa doom jooju moom mu nekk di dund naataange yow ngay dund musiba te fekk yaa ko teg sa bopp kon nag fii dara yàggu fi waxtaan nee naa la fu mu amul musiba rek mooy jug di am mag dangay nangu di woo say njaboot di wax ak ñoom di woo say jabari doom di wax ak ñoom bàyyi clan bi nga xam ne moom moo nekk ci biir kër gi wujju peccorgo yi dañuy defante yoo xam ne lépp li ñuy def ñi leen may doole yépp mag yi nekk ci ginnaaw la bu kii jëkkëram amul fu mu jaar dina ko sentir te del ko kër gu am kilifa rek amul kii jëkkëram moo yor kii jëkkëram yorul kenn mënoo ko xàmmee ndax lépp la ñuy boole doon ko def benn mais bu fekkee kii jëkkëram yorul kii jëkkëram yor am na ci kër yoo xam ne dangay dugg rek automatiquement nga xam fii kii kan la jëkkëram di joxe fii dépense ak ku jëkkëram di joxewul dépense parce que yenn xeetu gaaruwaale yi ngay dégg yenn xeetu baat yu ñaaw yi ngay dégg loolu rafetul te ñoom ñëpp say doom lañ yow yaa leen war a boole suturaal leen ëmbal leen sutura ànd ak seeni jabar nekk ak ñoom ku ci jubadi sax te fekk noonu la ñëwee seen kër nga fexe yow miy mag nga jubbanti ko ndax mag liy devoir am mooy defar mais mag kenn xameewu ko ci yàq mag du bëri wax mag du ñeme nettali mag du ñeme wax ju sew nañ ko bàyyi loolu day tax xale yi yépp leen duñ leen jox cër duñ leen jox respect mag day moytu nettali loolu baaxul di tëjoog sa doom ci biir néeg nguñu gu dul jeex loolu rafetul te ngeen bàyyi dépense su xale yi ngeen di jël di ko dogatee surtout jabaru moodu yi dañoo sonn xamuñu li ñuy daj ci biti fi mu toll nii jabaru moodu bu la rombee amatul benn valeur ñu baal ma ci kàddu gi xasuma leen jabaru moodu yi amatuñu benn valeur ñoo jabar yi nekk fii mënoo leen utale ci dara ñi nga xam ne ñoo yor fii sax seeni jabar ñoo gën a stable jabaru moodu yi ndax coono gi ñu nekkee ku ne xam na ni léegi Europe dem fa turu tukki naa kase la mais kuy am jafe-jafe ñoom ñoo la ëpp jafe-jafe fuuf rawatina nag seen njaboot gi nga xam ne moom lañ fi bàyyi nit jëkkëram da koy yónnee yow xamoo li mu koy yónnee lu mu doon nga xar ci sa tànk tubéy rek fuñ ne ni nga ni waaw li mu koy jox man sama doom xamalatuma ko dara ñaata la koy jox ci dépense lu ci sa yoon yow sa temps suñu temps papa yi li ñu la doon jox ci dépense goro da koo lijjanti wu ko mais léegi ku yaakaar ne xale yi léegi sa jëkkër moo lay yóbbante xaalis nga dem jël ko di ko teg ci say loxoy goro pour lan ndax xale yu góor yi léegi dañoo muus dañ daan yónnee di ko jaarale ci seen loxo waajur yi joxal ma sama jabar temps joxal ma sama jabar 50 000 joxal ma sama jabar 100 000 francs nga woo jabaram ba mu ñu amoo loo ko jox lu dul jël benn 10 000 francs ne ko am sa jëkkër moo la ko yónnee 10 000 francs lan la mënal jigéen ak ay soxlaam yu bëri lan la ko mënal yow mi yaay ji nga jël xaalis ba dagg ko bu doon ne jëkkëram moo yor 10 000 francs jël ko teg ko ci loxoom da koy suturaal nday xam ne jëkkëram lii la am mu yónnee ko mais côté bi ñu wax mooy dagg gi ngeen koy dagg joxal ma sama jabar fukki junni nga jox ko 10 000 francs dafa war a am programme bi jox ko nga ni ko déedéet dëkk bi dafa métti
te yow sa doom bu jigéen bu jógee fële ñëw ne la yaay man ka dama am programme fekk nga yëkkati fukki junni yañ la wax ni jox ko sa goro bi nga jël ko dem jox juróom-ñetti junni yi sa doom. xam ngeen loolu nekkul loo xamante ni luy jàppale nit ki la jabar Modou Modou dañoo sonn ba nga xamante ni moom mooy loolu moo tax léegi boo leen gisee sax dañuy rus ne man sama jëkkër dafa tukki sama jëkkër Modou Modou la moom kenn ndamootu ko amul benn jigéen bu am fulla bu ko ndamooti kenn ndamootu ko léegi Modou Modou moo gaa yi toog fii di xoslu ñoom ñoo yem ñoom kase ñoo yem te kenn tegu leen ko nag ku dul seeni famille dong ñoom ñoo leen ko teg kon nag di leen wax rek li ñu cërale woon ci waxtu dafa xëcc dem ci jeex ngeen àndoon ko nag seen xarit la Sister Lobé doon nag yëkkati ay waxtaan yu am solo doon ko waxtaane jëmale ko ci kër yi dugg ci néegu sëy yi ba tax nag gis ngeen li ñu fi yëkkati su fekkee ni am na ci lenn loo xamante ni si lu dérapé la wala lenn loo xamante ni si neexu leen rek ñu ngi koy jéggalu te xam ne matadik doomu aadama la waaye su ci amee lenn lu jubit ñu ngi koy sante ki nga xam ne mooy yàlla suñu borom kon nag di leen jox dig daje ba beneen di dem ba Touba Mbàkke nag fekk fa ki nga xam ne moo di Ndey Soxna Badiane madame Cissé maa ngi koy nuyu yaayu daam ak paate waaye ku koy bàjjenu Baye Modou Badiane depuis Parcelles Unité 11 Juma Gueye madame Badiane sama rak sama jabar maa ngi koy nuyu bu baax a baax xanaa di leen jox dig daje rek ba beneen di sant nag mboolem ñi nga xam ne ñoo jàppoon ci liggéey bi ba mu yemb ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax dalee ko nag ci directeur général bi ba ci suuf maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen wax beneen yoon ak ci beneen thème. Jàmm ji info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow muy bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di